waaw maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre di wax simplement que tey effectivement comme ni ñu ko defee jour yëpp passé vraiment ñoo ngi visité ay chantiers yu bari barke démb lañ dem Malicounda nga xucc sant yàlla ci seen démarrage courant bi semaine yële passé demoon nañ Fandane et cetera donc chaque week-end rek dañuy jéem a dem ci chantier yi toog ak nit ñi saafonte ak ñoom expliquer leen lu tax chantier bi toll fii ak fan lañ ci bëgg donc je crois que tey nag Malicounda Wolof moo aye woon ñu ko xëyoon Kër Masayib nga xam ne seen jàkka ja vraiment mag ñi ñoo dajaloo woon ne mooy seen yitte seen farata ñu am nag benn appui bu toll ci 2 millions de francs CFA bu ñu fa yóbbu woon tey maag monsieur le maire Pape Maysa fekk lu jiitu loolu tamit def nañ fa suñu loxo bu baax ci jàkka ja waaye tamit fekk na foyer des jeunes ba Kër Masayib bi tabax nañ ko ba mu àgg xëy na mottali rek moo des donc loolu moo nekkoon première étape bi. deuxième étape tey ñu ñëw ci foyer de la femme bu Thioubène nekk barab bu am solo parce que wax dëgg yàlla espace bi yaatu na placé wu na waaye tabax bi melu na nañ bëgg dañoo mujj daaneel dal bi reprendre ko war ko finir war cee def équipement yi yëpp ba nga xam ne daal jigéen ñi buñ soxlaatee formation buñ soxlaatee daje lépp lu ñu soxla rek ci wàllu daje muy jigéen ñi muy xale yi sax muy waa dëkk bi yëpp dañ ko fi mën di def defin boo xam ne bii dina mucc ayib. Chantier bi nag avancé na trop wax dëgg yàlla ñuy féliciter l'entrepreneur di Dame Faye waaye ñoo ngi am na bét daal bu ñu paree mu nekk bijou boo xam ne bii Thioubène képp bu ko soxlaa ci daje wala nga am ay gan yoo bëgg a sagal sa xel dem ci foyer de la femme donc loolu moo nekkoon deuxième étape bu visite tey bi ñu war a continuer sur taaxu loolu daal la amoon ci ay kàddu doon ko rotal c'est bon voilà.